moo ñu moo amoon dil gars yi jamono jooju rappeurs yi ci dilum jaayam visa lañ newoon bu metti Fafadi suñu best gars woo ma woote ne gars man dama jógee kaaw nii instant dama sonn am naa benn deal est-ce que mun ngeen ko def ñu ne ko waaw ñu jël ko premier France ñu dem Paris mujjee Marseille bu ñu demoon ci lañ defee sound boobu noonu gars yi tàggat real friend danga ma end man shit them I don't care li ngay wër di friend real friend ñu ñëw gars yi naan ñi caat Gaston lañ doon waxal ñi naan kee lañ doon waxal am ñu dagg ko ñi naan non Morgan lañ doon waxal loolu maa ko bind real friend danga ma end man shit them I don't care li ngay wër di friend bu ñu demee Marseille comme affaire studio la ñu monteel la ñu Fafadi monteel comme quoi que studio ngeen di dem Marseille jouer enregistré ci loolu lañ amee visa yóbbu ay boy jaay leen visa 3,500,000 kër gi maa nga ca woon 3,500,000 4 boy tukulóor ñoom ñëpp ay tukulóor 3 boy tukulóor ak benn cousin wu caat ku ci caat booleen ba léegi jotuñu suñu xaalis caat moo ko fi indoon cousin wu caat bu dëkk Caaroy caat boole ko ci dil bi kooku jox ñu 1,500,000 dese ñu 3 millions tëdd ci xaalis bi nañu boo leen demee sam papa jox leen papam di nijaayu caat di ñu dawloo ba nii ba sànq ci suba loolu moo njëkk a yóbbu kër gi Europe du concert de du xottu bot te boobu maa nga ca woon da ngeen di mun wax rek ak di pousser nit ci wax man ba la ma pousser ba ragalu ma dara njaayum visa moo njëkk a yóbbu kër gi France Paris ak Marseille ci njublang premier album kër gi ça a été financé par Ben Shop Music deuxième album kër gi ça a été financé par un politicien seen premier voyage bu ñu def Cap Vert ça a été financé par Aliou Sow nga lu tax booy di noppi nii di ma moytu du ma wax bañ tontu ma xam nañ ko de lu tax may wax booy duñ ma tontu aka ñoo ma xam chaque jour ma ñëw seen live bi ne moytu leen ma xaw ma ku ma yeb mais booy yebuñu ma xam nañ ma foofu laa yemale film bi nag ak leneen lii nii réponse la ci yenn booy yi ñu yónni